magi souhaité joyeux anniversaire nak bay bu yalla ba koku moy kan moy Mamadou Mansour bu ngone Mamadou Mbaye Maw sa dom el hadj Mamadou Mbaye gami mo lay souhaité joyeux anniversaire mak ko nek seuk na mbay askan wi nu bokku di askanu ngi won ku la ci gëna yu mo Mamadou Mbaye gami rek suma ci baax ci tarande ci mëna wax lu baax ci mëna dox lu baax ba rew mi yépp naw naw gi nak mi ngi tambalé nak ci kilifa diiné yi nga xamné ñu ngi sétal lay amulo benn guddu kër wala benn kilifa diiné bo xamné bi joxul mënu doxul ci Mamadou Mansour té loolu sax la ci askan yi ñu nek té ni la ko kilifa diiné yi joxé ci buri bobu tamit loolu kilifa adi yi joxé nga fonk lool ko am ku gis moy sa nawlé dafa gëna daal deug def nga ko naw nga jurlu nak ku wër ba paré nak ma sha Allah ni ñu mel da nga cey japp contribuer ba taal deug plus nono def lo xamné li tam ko xébé ndax sa bax comme ni lay ñaan yalla ak ku ñu mëna dégg ci réew mi wala mu wër adina bi yépp na nga mu ñaan na suñu bay bobu lé yalla du fi ñu rek yu and ak ci bu gëssol gis ñu ñu ñaanal ko jamm nak bu baax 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 ñaanal ko jëmul jëm yépp ndokel nak bu baakha baax ndax ko xamni kree Alhadji Lamine Guèye joxon nako ciir Léopold Zemmour jox ko ciir président Abdou Diouf ñu bokku nday ba paré maître Abdoulaye Wade ñu bokku bay ndax Adama Wane di kenn ci mom mu Doudou Vane ak ki nga xamni ki moy président Macky Sall mi nga xamni nak tabarkal moy jël farba tek ko ta kaw japp ko jappale ko lool bu na xamni nak Malem Faye Sall nak day doom koku nak vraiment su accé ci anniversaire am képp ku nekk ci réew mi war nga xamné dal Mamadou Mansour ni dundam dafa am leen kon Mamadou Mansour ñi ngi lay ñaan bi dund mo dund bi nak and ak sutu and ak jam and ak muccu bu rafet and ak ay trande yu wéré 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 yalla defal lako defal ko sa njabot defal ko tam képp ku lako yé ay gaay ñaan gi dal ku ne dal Mamadou Mansour yalla guddu fan te yag fi lool ak deug deug ñaan gi dal na nga ci amale lool dal leen Amadou Mbaye gar mi indi lool wa salatu wa salam ala rasulullah.